Alaaji Malick lañ ci àndal yëglekaay li ñu xëyee tey Alaaji ñu tàmbaleeg l'observateur. L'observateur ci xëtam bu njëkk mi ngi ci ne dàng nataalu Ousmane Sonko président bu parti PASTEF. Le Sénégal a un problème d'autorité loolu du samay waxi Ousmane Sonko la nee na Sénégal fi mu nekk nii problème mu autorité la am attaques yi nga xam ne moom lañ may attaqué mën bu fekkee ni neex na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën na dakk ci saase moom moo ko war a dakkal il faut que chacun assume ses responsabilités nee na kenn ku nekk na nga assumer sa ay responsabilités te nañ ma wala boog ñu bàyyi ma man Sonko ma gouverner mu ni du ma démissionner du ma pousse j'ai une responsabilité historique dans notre accession au pouvoir maanaam suñu egg ci nguur gi dama cee am responsabilité bu rëy a rëy c'est punchline contre les magistrats moom nag song na magistrat yi song na société civile ba song na groupe Futurs Médias googu nag ci éditorialu l'observateur éditorial bu saf-saf à la menace nous opposons notre métier loolu la éditorialiste bi daal di bind maanaam bu ñu lay tëkku na nga nekk ca la nga nekk ca liggéey ba nga nekk te teg ko ci professionnalisme nee na nag mbir mi nañu ko tudde rek li mu doon il faut appeler les choses par leur nom démb ci ngoon le premier ministre Ousmane Sonko n'a pas simplement exprimé un désaccord il a lancé un appel explicite péremptoire et dangereusement populiste au boycott du groupe Futurs Médias ce n'est ni un écart d'humeur ni une parole de trop c'était un acte politique calculé une stratégie de mise à l'écart une entreprise méthodique de discrédit ou selon ses propres mots une déclaration de guerre loolu bu ngeen liiree éditorial bi liñ ci wax yëpp bari na maanaam li nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax jëmale ko ci groupe Futurs Médias am na ay mbir yu bëri yu nga xam ne éditorial bi tontu na ko ci deuxième jour bu ñu déglu fële ca cybersécurité élargit ses investigations Badara Gadiaga nee na leen du ma tontu benn question ginnaaw li nga xamante ni convoqué ngeen ma ko ak li ngeen may laaj ni amul benn rapport patt bi la mayee démb jàmm gën si Kambaaw fukki candidat ak ñeent exclus du second tour du baccalauréat pour usage de téléphone xale yi waxoon nañ leen ko bu leen yóbbu seen téléphone fukki candidat ak ñeent nag dàq nañ leen mariage argent trahison Awa Baba Thiam ak Sala Sow clash diva devant le tribunal foofee lañ koy réglé. ñu jàll ci enquête. Diomaye Sonko tandem bi nag divorce en live bu doonub sëy ñu ne daanaka yëngu na wala boog tas na premier ministre mi ngi dénoncé ay complot yu nga xam ni ci biir Pastef la ñu jëmale ko ci moom il défie le président de la république nee na ko du ma démissionné bu fekkee ni man li may def doyu la nga dàqal ma sa bopp média magistrature société civile ñépp rek am jot nañu seen wàll ci mbir mi. le quotidien sorti président de Pastef ba tey rek Sonko pros la dictature Sonko mi nag jege na ab dictateur ce pays n'est pas en crise il a un problème d'autorité nee na réew mi nekkul ci crise problème mu autorité la am nañ ma bàyyi man ma gouverner bu fekkee ni buñ ma bàyyee ndax mbir mi dina continuer de cette manière dinañ ci xam dara il faudra une loi qui interdise à la société civile de prendre des financements à l'étranger nee na faaw ñu taxawal loi bu nga xamante ni société civile bi nga xam ne ay fumier la leen tuddee duñu ci am ab dërëm série d'arrestations l'opposition dénonce les restrictions des libertés mu mel ni daal opposition bi yëpp manqué nañu ni fi mu nekk ni li ñu bëgg a boycotter réew mi duñu ci nangu te duñu ci d'accord. beneen yëglekaay Le Soleil. Le Soleil yéenekaay mi ngi ñëw ci Boeing FMI Banque mondiale Washington président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi établir ay contagam Ousmane Sonko premier ministre nee na du ma démissionner ci sama poste. ñu xool Libération mi ngi ñëw installation conseil national Pastef Ousmane Sonko mu ngay vider saagam nee na wax naa président Bassirou Diomaye Faye que moom kese moom moo mën a dakkal saaga yi nga xamante ni moom lañ may saaga ak li ñu may yàq lu tax defu ko loolu beneen mbir la Sénégal amul problème majeur si ce n'est un problème d'autorité maanaam autorité bi nga xam ne moo fi nekk daal moom moo deful xëy na liggéeyam beaucoup souhaitent ma démission ñu bari dañoo bëgg ma démissionner waaye bougé wu ma demuma fenn d'un iota j'assume pleinement mes responsabilités au sein du pouvoir nee na moom responsabilité yi nga xam ne moom la am ci pouvoir bi dafay taxaw dëggal boppam assumer ko je ne suis pas le parti état je n'ai jamais eu de clan il n'y en aura jamais dans le parti loolu seen potum biir la nee na nag parti bi bu fekkee ni daal mbir mi ci biir ay clan ki yooyu naru faa am nous allons faire voter une loi qui interdira à la société civile de recevoir des financements étrangers maanaam société civile bi daal financement yi jóge bitim réew moom la bëgg a dakkal nouvelle interrogatoire à la DSC un nouveau chapitre ouvert Badara Gadiaga patt bi la maye. ñu jàll ci tribune.
Tribune Diomaye Sonko crise au sommet de l'État mu mel ni crise am na nee na nag Sénégal amul crise moom Sonko moo ko wax nee na problème mu autorité donc moom moo fi am mu ni Diomaye bu ko neexee peut mettre fin à ce qui se passe et je le lui ai dit nee na li xew nii Diomaye mën na ko dakkal te wax naa ko maintenant les raisons pour lesquelles il n'a pas encore réagi restent inconnues lu tax defu ko ba léegi nag man xawma ci dara que Diomaye règle cette situation ou qu'il me laisse m'en charger personnellement bu ko Diomaye réglé wul man sama bopp ma réglé ko du ma démissionner pour ñi nga xam ne ñoo xaar loolu bu yeboo ñu dem toogi ji division spéciale cybersécurité Badara Gadiaga ndax dañ koy defeere tey APR ma ngi indigné di critiquer régime autoritaire. ñu xool Walf Quotidien. Diomaye le système la société civile la presse coup franc de Sonko mel daal Sonko ñëpp la dóor démb on a un problème d'autorité loolu Sonko moo ko wax réew mi problème autorité la am Diomaye sama xarit la sama rakk la. fauteuil bi teguma ci sama bët waaye nag fokk ñu élaborer benn loi bu nga xamante ni dafay tere financement yi nga xam ne day jóge bitim réew di dugg ci gafak ak société civile nee na nag président bu dee soxlaatoo ma à la primature ma dem assemblée nationale. ñu xool les échos. les échos second tour du bac à Sicap Mbao 14 candidats juróom-ñetti jigéen bokk nañ ci ajourné nañ leen ndax dañoo yoroon seen téléphone grosse crise au sommet de l'État après juste 15 mois de pouvoir. Sonko ma ngay attaqué frontalement Diomaye ba pare déverse sa bile maanaam ma ngay yàkkee lu mel ni mu xamee candidature 2029 le véritable problème dafa mel ni daal mbir mi mooy 2029 kan mooy sampu entente du Cap Manuel la ñu waxante ca Cap Manuel El Malick nee nañu moom mooy témoin bu fekkee ni les alliés en prennent pour leur grade ñi nga xamante ni ay alliés lañu kenn ku ci nekk jot nga sa wàll ci nar wi soutien de Diomaye l'autre traumatisme du PM ñi nga xam ne daal dañuy wër di soutenir Diomaye loolu tamit moo teree nelaw ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mi ngi défendre état parti traite certains membres de la société civile fumier maanaam ay seytaan. L'As Quotidien. Ousmane Sonko fait feu de tout bois ma ngay tàkk fu ne le Sénégal a un problème d'autorité nee na Sénégal problème mu autorité la am moom PM mi ngi titiller président Diomaye attaqué société civile bi promet une loi interdisant les financements de l'étranger xaalis bi jógee bitim réew di dugg ci gafak ak société civile nee na da koo bëgg a dakkal nee na nag nañ ma bàyyi man ma gouverner il n'est pas question qu'il y ait des clans ci biir Pastef nee na Pastef warta am ay clans lii nag promotion de l'homosexualité Guy Marius Sagna alerte ci benn rencontre LGBTS tey jii la war a am fenn ci Ndakaaru loolu nag waruñu ko seetaan. ñu xool beneen yëglekaay Vox Populi. le président de Pastef ma ngay radicalisé wu président Diomaye responsable Pastef yi opposition bi société civile magistrat média Sonko ñëpp bàyyiwut kenn ñëpp la attaqué. ñu xool source A. source A Sonko Diomaye les clans le coup de poignard au sein de Pastef mu mel ni daal fi mu nekk nii problème yaa ngay démarrer Ousmane Sonko nee na am na groupe nit bu nga xamante ni dañ leen identifier xam nañu leen ñi ngi bëgg a indi ay clan ci biir parti bi commencé nañu dem Touba ak fépp ci réew mi di créer ay base li ñuy wët mooy recruter ay militants pour préparer l'élection 2029 après législative yi nee na problème bi am na tournure bu mu jëloon daje na ak président Bassirou Diomaye Faye El Malick Ndiaye moom rek mooy témoin. ñu xool Sud Quotidien. Sud Quotidien conseil national de Pastef les patriotes Sonko sort les griffes Sonko daal dafa mel ni fi mu nekk nii ma ngay songaate di gajaate l'installation du conseil national de Pastef patriote destiné au tout au plus à muscler l'appareil du parti à le projeter vers l'avenir a été hier jeudi 10 juillet occasion la pour Ousmane Sonko mu fendre d'une virulente diatribe contre les adversaires politiques maanaam daal démb lu ne yàq na ko adversaire politique Pastef yi waa Pastef société civile ak une certaine presse kenn ku ci nekk ak la nga xam ni moom la yàqal. ñu jeexale record à record mi ngi ñëw ci champion finaliste de la coupe nationale Jaraaf bu président Cheikh Seck enfin premier doublé sous l'ère pro loolu la ñuy laaj seul l'AS Pikine et le Casa Sport l'ont réussi Pikine ñoom rek ñoo ko fi réussir ak Casa Sport jël lépp waabale ko. impressionnante cette saison Paris Saint-Germain ba léegi doyalagul ñoom tamit dañoo bëgg a waabale lépp lutte franc Eumeu Sène mu mel ni choc de mots tey jii lay doon les Lions se hissent à la 18e place ci classement FIFA un rang glané maanaam yéeg nañu 2 rangs. merci beaucoup Alaaji Malick dinañ taxawaat ci yëglekaay li ñu taxee ñu dem ci l'Observateur certainement journaux yëpp ci xëy sax tey Chérif muy démb voilà.